ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès. saa neex Samb say dooma ngoog waajuram gaajo sa jar baata ngoog wuy sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe wuy sama ndey dem leen ñibbi waay ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñaa ko njaay moom naa muy doxe xoolal mën na moom ay naa muy fecce wuy ay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi waay gana Cees yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dañuy ñibbi saa waay kay nga jóg ci naaj boobu nga toog man damay boros yow man dërëm bu mu duggee si kër bi damay liw naaj bi moo tax ma taxaw fii damay boros loolu tubaab wax boros waaw day tax nag sa deret di circuler voilà sedd sa deret day taxaw waaye naaj sa deret day circuler waaw lala ay waay ku deewati dërëm musiba naaru laay ay ku deewati ay waay musiba naaru laay maa naaru laay dërëm fekkee Sénégal maafe la nekk nag ñun ñooy ñeex mi ñun mënuñoo ñeex ñànkatangu àdduna ñun du nun koy ñeexee ndaw maafe mu dal xam nga lan la waaye man dama sonn yow bul ñu rey crise cardiaque mu ngi ñuy rey wax ñu lan moo xew danoo sonn xam nga dañ naan seen àdduna daa gudd tànk waaw jàpp leen nag ma ndumbe ak ñànku ñoo sol daalu àdduna ñooy def lu ne ñoo xam ku ne ñooy dem fu ne waaw ñun loolu lan moo ci suñu yoon mën nu mbeeg ñànku ñibbi nañu ñibbi nañu ba nga ñëpp am jàmm léegi lan la yow loolu nga ñuy wax ki ne yow kii daf ñoo yab dara waay gaajo jarbaat ci ñànku ak ma ndumbe kaaw nijaay ci ñànku ak ma ndumbe man sooda jaañ umpaañ ci ñànku ak ma ndumbe farki nee tante ci ñànku ak ma ndumbe waaw léegi lu ñu wax day dee deewuñu lu ñu xew dañ doon agressé ñu jàpp leen ñu nga police centrale toog subhanallah police centrale ban police centrale lañ dem ñu jàpp leen bu Cees bi la hawla bu Cees bi kon ñoom ñibbi wuñu woon musuñoo yow foo déggee loolu yow maa ko dégg léegi Facebook Instagram TikTok gars yi dugal nañ leen te nee nañ fii lañ leen TikTok nañ ko waaw subhanallah yow ñii ñibbi wuñu dërëm fii lañ jëm si de luñ fi xam nañ ne yaay seen nijaay fii lañ jëm si ci kër gi waa police a ngi ñëw ñoo police ñooy ñëw fi waaw police day ñëw fi xam nga lan la léegi mbir mi neex ñoom dañoo rëcc waaw baax na rëcc nañu yàgg na fu mu toll ni kay toogaay amul Kaaw boo leen demul dinañu ñëw waaw baax na comme annoncé nañu loola man ci kàttanu yàlla nga baaxam dinaa ci xam dara lu leer nañ waaw dem leen ngeen toog waaw Kaaw non dem leen ngeen toog ci kër gi waaw liis may toog duma ko def foo jëm waaw Fatou Kiné nanu ànd dem police dem régler ji loolu ñoom jigéen ñi ñu toog ndumbe ak kii yow yaay seen nijaay waaw yow seen nijaay nga ci la min comme poul nga ne man bokkuma ak yéen dara yow doo jóg gunge dërëm sama yoon nekkul foofu bokkuma ak ñoom dara man bokkuma ak yéen yaa ngi dégg kër moo ñu boole ya kër rek moo ñu boole yow gaajo nga sant min ko Sow yettu dem man Sow laa sant bokkuñu dara hay dara yow daal police sa taxaw nga génn sa bopp ci kër ala man juruma man dumbe bokkuma ak yaayam dara yow yaa bokka seen yaay dem leen léegi nga bëgg a daw say responsabilité lan dama nga aw ni nu dem police bari yaa hay no góor waay defal fu góor yàlla waay waaw góor yàlla defal fu góor man jigéen yàlla laay def nga ne Kaaw jigéen yàlla ngay def jigéen yàlla laay def ba mu mettee dërëm mii nga gis waaw mu jël la wut kër gii dugal la ci ma nekk fi boobu ba léegi dara ñaaw kon nag nit sooy ànd ak moom bu nekkee ci bànneex da ngay ànd ak moom ci bànneex bu nekkee ci naqa da ngay ànd ak moom ci naqa kër gi doo fi toog de doo fi toog laa waaw soore déglu ma fii su fekkee sa nopp neexul man sama noppa neex na dërëm ndumbe ak kii dóor nañu ma yóbbu naa leen xuraana sàcc nañu suma xaalis ëmbal nañu sama jarbaat lépp si kër bi muñ naa ko waaw léegi police yow ba ñu ëmbalee sa jarbaat ta nga dugg ca famille ba munu maay dem léegi ñu waawaa yaa di nga dem damay dem di nga dem léegi day dem force waaw billahi duma dugg si police waaw bul dugg waaye àndal ak moom force si buntu bii laay yem bu ñu demee fa ma toog ngay toog
lan la nañ dem damay bañ pele ñaar rek xam nga ñoom day sacrifice man kenn du ma sacrifice. yéen dem leen toog xaar ñu dërëm xaaral ma ñëw ñu ànd dërëm taxawal xaar ma là où c'est dur seul les durs passent te kii nga àndal du góor yàlla man wàllum FBI xam naa ci dara. waaw xam naa ci dara na ma may ma dem bul signé bul def dara jàngoo may ma ñëw. loolu leer na ma gis nga ñii jànguñu xamuñu dara yow nag mën ngaa wax mën ngaa lijjanti topp leen. sa jëkkër laa wax de mooy nooy booy la laa la wax. waaw ba tey baax na mënoo ci dara. yow mën ngaa wax a wax ba indiwaat leen man bàyyi ma toog ci kër gi rek mën ngaa lijjanti lu ne fii lay toog xaar leen man police moom man doomu naar laa damaa ragal police waaye ma ay. bon def naa lépp li ma la wax rek seet naa fépp foo xalaat ni su ma fa demee naa leen gis fuyete naa ko man nag moom dama lay blâmer quoi parce que mënoo nekk en fac ak yow xam nga yow li nga xam ne moom la suñu règlement wax ngay xoole ñu lay drogué ngay nelaw yow nga subir ay formation yu gën a dur lii ça c'est trop yaa c'est pas militaire li nga def nii kenn ko def man maa la koy wax waaw te naa la wax leen information bi daw na ñëpp xam nañ ne booy rëcc nañ xamal ni lii bu jógee ci kaw sa dàq xaj na ci. lépp instant c'est déjà médiatisé. maaleykum salaam. ñu ngi def ay semaine. ça va. dinañ si jàmm. asalaamaaleykum. na ngeen def ak liggéey. na ngeen def ça va waaw virus. fàtte naa virus. sant alhamdulilah ça va. alhamdulilah. ñun de. waxal. waxal dañ fay déggoon sunu. virus da ngay def distance sécurité. sunu ñaari jarbaat daal lan lañ ne dañ leen a téye fii. waaw. ñoom nag seen xel yee neexul. waaw dañ leen dàqoon nu dem ñibbi Ndakaaru. waaw. ndeke ñoom ñoo ngi des Thiès di def ay jaloo rek lu ne. ba nu dégg ci rajo mi ne dañ leen a téye central. waaw ñu ñëwoon doon leen xool si. waaw man maay seen nijaay kii nijaay la ci ñoom. waaw xaritu nijaay. ah. man numbe ak ñànku. ah d'accord. yéen seen yow tur bi nan la. Alaaji Birame Gaye. yow. mii. Kaaw Bayel Saw. jërëjëf. ndeysaan. vraiment li lañ naan. woote yàlla gën bu nit. ndeysaan macha allah ndeysaan. ah jërë ngeen jëf waay. wër nañ leen ci dëkk bi nag ba sonn. xam nañ tuuti mii. Kaaw Amadou Bayel Sow. d'accord Kaaw Amadou. Bayel Sow. bayal kontaan nañ ci yéen nag. ndax seen liggéey lii lay jëriñ ci réew. macha allah. alhamdulilah ndeysaan. macha allah. ça va. ça va. oui. bon. parents yi ñu rëcc la. ok parents mun dumbe ak. mooy les deux éléments yi fi jógee. voilà mooy les deux éléments. waaw. mu ndumbe ak ñaar. waaw. ñooñu seen lan la. man maay seen nijaay. man lañ joxoon bu ne ma téye leen fii Thiès. kii moom sama nijaay la sax ci ñoom daanaka. waaw man seen nijaay laa sax ndax maa ak yow ñoo bokk nekk bokk nekk ci kër gi. ok yéenay seen nijaay. d'accord kon yéenay les instigateurs. les instigateurs maanaam ñu jël xale yi. jël seen i jarbaat bàyyi leen ci dëkk bi ñuy agressé di leen andil xaalis. agressé. déedéet kon du booy yooyu de man booy yi may wax dañ leen a téye ci police bi lan ma wax. ñànku ak ma numbe ñoom ngeen di wër. waaw ñooy seen i jarbaat. ma ni ñooñu ñooy wër ci dëkk bi di agressé nit ñi. te yéen su may wax da ngeen di noppi d'accord. yéen ni ma leen gisee nii sax yéen ak ñoom yéen a benn ngeen soit yéen a ngi ci deal bi xam ngeen ne day agressé nit ñi waxu leen ci kon vous jouez les seconds rôles nan leen di jàpp police ngeen ñëw négocier ñu bàyyi leen ñu dem il faut ma les écouter. chef. déedéet lan. Gino tu me les écoutes. c'est Gino déedéet. tonton commissaire. laaju bi ma sa wax fii. ana ndumbe ak ñaar. booy neewoon nañu est-ce que am na caabi.
yéen lay téye à leur place. ay sa déedéet. dafa naan ka déedéet. loolu la ñu yóbbu noonu déedéet. seewu. bal ba takkala. waaye sama ne. foofu dem la dox leen. yow waaxu leen. yow la du dox nga téye Je veux un rapport détaillé sur ta négligence. Tu as déshonoré la police. Espèce d'incapable. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès.